villa baa ngi nii villa DG gis ngeen jëm na lépp dem dara desu ko fi gis ngeen ko nii villa bi léegi dem na instant yi ñu jotaguñu suñu salaire léegi villa DG Yaxam Mbaye moo ngi nii vide gis nga vide villa bi amatul dara gis ngeen dem nii joxuñu suñu salaire un DG boo xamante ni nii xool leen depuis 4 ans depuis 4 ans ñu liggéey ñu xeex ak moom depuis des années bi fi nekkee ba léegi dañuy xeex ak moom gis ngeen villa baa ngi nii mu daw bàyyi ñu ko suñu salaire yi ba léegi jotuñu ko gars yaa ngi nii di siffler ndax mer ñu bàyyi fi ay xaram daal la fi bàyyi